ma Guiss Président Senghor ma ni ko Lima Laye Niane mooy Boul Feke Dieti Diouli ga ma ni ko ndax li tax colonisateur yi daan fa dem ci julli it ma ni ko dañu doon wone nit ñu yilif ñu ba yilif suñu ruux ma ni ko comme indépendance am na nag bu fa demati ba ma fa jógee ñaari responsable parti bi seet si ma ni ma li nga digal Senghor nu mu demee noonu ma ni la ko waral wax naa ko ko yàllaate ñu ni ñoom d'accorduñ ci bi mbiri Moustapha Lo amee ma gis Senghor ma ni ko gis nga bi yoon rëcc nga waaye bu beneen yoonee doo rëcc ma ni ko te di nga ci tooñ jàmbur yu bare ma ni ko kon bàyyil jumaa ji bu fa demati mu ni ma bàyyi naa ko dootuma fa dem ma toog ñeneen ñëw ni ma daal loolu su amee dañu ni mbiri Moustapha Lo yee ko ragal loo ba tax bu toog man leen kooku nag dindi naa ci sama responsabilité yéen daal yéeni nañ na fa dellu dindi naa ci sama responsabilité nit dana jóge ci Europe ñëw tëru ko fii ci jàkka ji rey ko te bu boobaa yéenay nekk responsable ñu dem wax ko Senghor ni ko Cheikh mi ngi tenir toujours pour nga bañ fa dem mais bu ko déglu mu ni leen danaa ko déglu ndax njaboot ngeen am njaboot laa da ngeen may fonto